di Bamba lorore dane dane bilay ay dane tey la sama yan ngaan ay lay mooy daan ay dane bilay ay dane tey la sama yan ngaan ay lay mooy daan yow de xé mooy sa yaay daalo yaay daane Why you? Wal ma se oy ala binola aya manike khali may ala binola aya manike dum sek ala binola aya manike ala jaay de layo ogore ndabe jabali sey yo fe gari ndaba jabali sey conteneur de layo ogore ndabe jabali sey gari yo fe gari Manjago bi ñëpp ngi na ñoom ñëpp ànd na kundo ngeen mu dem ca lamb ñe la ilaha illallah subhanallah bereme na ñoom ñëpp ànd na kundo jaaju dem ca lamb ñe ñame wolu naan yaay ñoom ñëpp ànd na kundo ngeen mu dem ca lamb ñe la ilaha illallah subhanallah bereme na ñoom ñëpp ànd na takando jaaju jum salam bu jë lay kan jàll tukulóor ana ñami kan wulu naa la yaay ñoom ñëpp ana lay bëre wet na ñoom ñëpp àndandoo takando jaaju jum salam bu jë lay mamba tuura ngi ni tool yaay daam wulu naa la yaay ñoom ñëpp àndandoo kundo ngem bu dem ca la lay la bay ma joon mooy paale bay ma joon na dëgër papaale bay ma joon na dëgër ay waay njoon bay ma joon ay njoon faal bay ma joon na dëgër ay njoon bay ma joon na dëgër ay waay bay ma joon na dëgër yow njoon faal bay ma joon na dëgër yow njoon bay ma joon yow njoone bay ma joon yow njoon faal ma jode degen faal bay ma joon yow njoon faal bay ma joon e waxal njoon ne ka njoon faal la doomu ndeyum seex kaay yow bay ma joon is sel gi tabax na dëgër waay yow njoon na dëgër waay na dëgër waay na dëgër waay bay ma njoon ay
baaya man maa jooju digin faal ki laay bégal waajange ana waa faaleen yéen laay bégal waajange te ko yaayu Lamin Faal yow laay bégal waajange yaayu Lamin Faal ki laay bégal waajange laay kiru góor ñalange sa baaya ma ay nariiro nariir keroog góor ñalange sa baaya ñoom kiru góor ñalange sa baaya ma keroog góor ñalange sa baaya ñoom kiru góor ñalange sa baaya ma keroog góor ñalange sa baaya man Baye Mandione ginnaaw bañ la nuyoo ñu ngi lay siyaar. waa di wa alance 11 kalmati laa taamaati kulli haa min sharri maa xalaqa gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waajur di leen ñaanal yàlla na leen yàlla xare aljana ak mboolem julli bu ñu fa fekk di gërëm waa Caare bu baax xam nga xewle oote ni ñu teg samay bëri ñoom ñu ñëw kon maa leen sant bu baax di leen gërëm te saa su ma amee combat nii lay demee am nañ yaakaar ci man yaakaar gi ñu am ci man yàlla bu mu tas tey ñu gis waa Caaro yëpp génn ànd ak seen doom tey lan moo waral mobilisation bu mel nii. waaw xanaa kontaan rek ndax ñun tey bu ñuy dem di bëri ji couleur Caare la ñu yóbbu ngemb loolu du ngemb kese couleur Caare la bu ñu amee ndam fi leen koy indi bu ñu amee leneen fi leen koy indi dañuy ñaan yàlla may ñu ndam xam nga si combat yi jublu yëpp mbëri Caare ma leen ñaanal ndam ku si mel ni Coly Faye bi mi Badou Fall ay ñoom Baye Mandione xam nga suma mag di ko ñaanal mu am ndam yi kawe njortam ndax mag ju man mag la moom may taxaw mu may guddeel di ma bëccëgal man maa ngi ma papa sama papa dafa génn àdduna mais moo ma yor moo jabaram Rose fu ma taxaw naa ko wax nag di gërëm suma mag yëpp suma doomu bàyyi Caare maa fi gën ay doomu bàyyi barke alxuraanu karim maa leen sant bu baax di leen gërëm waaw loolu ay reetaan la ma def sax bu Fourrière adversaire la bu ma jox cër comme adversaire yi ma passé fii rek yi passé lama moo ñu boole man ak moom dafa mën a bëre mën ta bëre man toogu moom di nelaw damaa def samay preuve bañ daje damay ñaan yàlla bu jour le 19 yàggatul yàlla may ma ndam ci kawam mais gisuma loo xamante Fourrière jaaxal na ma ci yee bu dee ci wàllu bëre pare nga bu dee ci wàllu xeex pare nga. waaye yow xeexama gën a loo mante am ci combat bi barki Seydina Mohamed bu xeexee dootul xeexati barki alxuraanul karim tele laay waxee média moo ma tiim lu leer laa leen wax bu bëree ma daan waaye Fourrière ndaanaan la mais barki yàlla bu ñu jàppante ndaanaanam da ngay réer Fourrière maa ko ëpp doole maa gën a ne xale maa ko ëpp doole fukki junni yoon te li may bëre du ma ko bëre ñi may contact xanaa gisoo leen Fourrière amul lii c'est comprendre Fourrière amul lii te ñii damay daanante ñoom te tey ku si seconde Fourrière daan Fourrière kon amul lu may tiit ci combat bi c'est comprendre di gërëm ñëpp ku si mal ni xam nga ay Ahmed Dem ay ñoom rek yàlla may na sama entraîneur Parobel sama papa moom la ma dénk c'est comprendre ak ku si mal ni Iba Cissé moom may bëccëgal di ma guddil ak soo mag ma jigéen saa bu ñu jógee entraînement këram la ñuy dem mu ñuy jox cere jën ba tey maa invité kii nu tuddee sa pël bu rafet dina ñëw si cere jën ji xam nga cere jaay la quoi ñun ci jën la ñuy dundee yabaye mërëg yàlla sax am na fu mu la yóbbu en tout cas l'essentiel mooy na nga daan rek te man gëm naa ne Fourrière dama koy daan xooli leneen incha allah bañ a xam moo tax may rey sama bopp guddeeg bëccëg ndax yéen ay waxkan ngeen ay waxkan ngeen xam naa loolu tey su ma daanoo fii leneen ngeen wax moo tax damay rey sama bopp pour daan combat bi na dara booy waxkan moom ku ko bëree du baax si yow moo tax damaa bëgg a daan ay waxkan ngeen waxkan yi bon ngeen waaw Equivox maa leen nuyu di nuyu seen DG bi xam nga sa nu mu tudd Mamadou Seck di ko nuyu bu baax numéro bu ne laa koy oowee da daf may jël ay numéro Tigo numéro bu ma jot oowee ko da daf may jël billahi Espresso ñoom xam nga mais damay jël maa nga sant bu baax di ko gërëm di ko wax ne combat bi li nga koy année métti na si ñun say comprendre dama xaw a jàppale tuuti hélas yóbbante naa la loolu ndax dafa am ay fan si jógee Gambie te mercredi bi moo leen doon xanaa gisoo lii ku mu doyul la ñi ñëpp dañuy def stade am na ñu ñëw tey li mu doon mercredi moo tax bëre naa fa mën a kàngam Sambay tëggoon na ko dama koo duy ñëw bëre tuus mu neex daan naa si waa Caare bu baax di sant Ousseynou Faye ak Lom di leen sant bu baax jàppale nañ ma waaw yaa ma gën a ngir yàlla bu leen si tàgg dara gaayaan waaw lan mooy doon kàddu gu mujj gi. waaw di wax waa Caare am naa combat le 19 nañ ko waaj waaw di wax autorité yi nga xam ne ñoo am doole Caare ñu jàppale ñu si ay billets na ñun tey bu ñu amee combat lu ne la ñuy daj booy ñooy ket dafa war a jës Caare non boo demee Parcelles Pikine kenn ketatul ñi leen xam ne ñoo leen jàppale ñoo leen jëndal ay billets man musuma bëre ñu jëndal ma billet sama gars yi ñooy dem ket si marché yi jëndal ma billet utal may carte regroupement loolu tamit dafay metti quoi ku si mal ni ñoom Ablaye Diop gars yi ñoo ngi may jàppale waaw na jàppale yi gën a ñëw daal nañ ñu jëndal ay bolo gi billet rek man loolu laa leen sas
kaar yi garaawul mën nañu ko resté ndax Pikine ak Thiaroye soriwul. am naa sa benn yóbbal na si Fourrière. waaw ñoo mu ne jour ba lépp lu fay nekk moo koy def xeex bëre ambiance public bi. Fourrière bàyyi ko mu naan moo ma dàq bëre moo ma dàq xeex moom ñaawaay rek la ma dàq ma nangul ko ñaawaayam boobu. nee na wax ji nga moom yow. waaw kuy wax day jëf nag waaye ndiis bi moom la waxoon si combat moom Bébé Diène danañ kaa ndiis ñaan may ndiis fii doole ba dee la